الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. بيوم الأربعاء فهل إله له أن بلا إقالة ما بينه لخبيلة fukki fan ak juróom-ñett ci koor gi ci la ñuy yaakaar ne nangu nañu sunu koor gi li ko waral mooy jataayu kilifa gi ci kër Serigne Touba gi li ko waral mooy jataayu kilifa gi ci kër Serigne Touba gi mooy kilifa gi Serigne Mouhamadul Mountakha xalifa bi ni muy taxawoo taalibe yi ci téere bi ndax alquran mooy ndeye xasaayid yi ñoo bokk fu ñuy jóge te mooy tool yi na xasida bu ci nekk ab tool la murit a koy bay moo tax ne ab tool la ñun rafet njot ñu ñaan yi nangu na Sëriñ Muntaxa ko waral kilifa gi farlu na xasaayid yi dafay ñaan yu nangu mu koy jàngulu ci koor gi faaw mu nangu li kat a xew penku fee ci Tuuba payor yi dina bari de ëllëg bu boobaa peut-être di ki aw yoom yàlla da koy ful di ko fulaat da di toon lu fi basaati nii dimul xasda lay xaada dina biil xasda ayoo xamante moo ko bind ci gaaw yoonam wi mu xala nan ci ni coowu lay xaada dina biil xasda u fi basaatini uddimul xasda et que moom ay toolam du musarak iman la islam ihsan duñ musarak ñaari xaaj la woy wi bi bu jëkk bi muy spirituel naa dem ci temporel bi ñi la nekk ci umra ja ci Makka temporellement dinaa ci wax dem Makka am na ñu ma xam ni seeni umra nangu na Abdourahman Mbacke moom umraam nangu na le mekwa almakiyu umraam nangu na soxnaam di Mariama itam nangu lena Cheikh Tidiane Gadio Mamadou Lamine Sall ñoom it nangule nañ aw yoon la ñu xàll yoon xay di laa wax bu jóge penku ñëw fii soowu lii soowu mooy penku fële di Makka de la fa ne ci barke umpule wunu nii ñëw na fii ci Mbàkke sama doom jee ñuy wax Nasiru Samb nangule nañ ñoom it ndax ñoom ñëpp a gemb ñu mu àndal ñuy bay ci toolu l'islam di ko def fii di ko def foofa ci jàmm bilim Mariama Ba umraam nangu na li may wax lu ma leer la ñaan ya nangu na lu fa diwyu rek nañu ko indi Sénégal bokk ko ñëpp ndax Sénégal yi sunu salaamaaleykum ni tabax